nit ñooñu nag sëriñ bi daf leen a melal ci benn téere bu ñuy wax xoqa. am na ñu ne xaalima jaxate kala moo ko laajoon baat bi rek bind rek ne ko xoqa rek sëriñ bi tontu ci lii lépp am na it ñu ci wax yeneen wax waaye xoqa mooy téere bi nga xam ni képp koo xamante ni bëgg ngaa xam lan mooy xaqiiqa maanaam nit ki ci wan yoon la mën a jaar yan melo lay takkaayoo ak lan lay won gannaaw ba mën a yegg ci làq ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala faw dangaa war a am dangaa war a liir xoqa sëriñ bi it téere yi muy taalif yëpp boo ko doon seet da nga ko gis ci téere yi nit yàlla yu bari waaye téere yooyu daanaka nit ñi amewuñ ko wala xamuñu ko wala buñ ko bëggoon a liir dana jafe ci ñoom ñi nga xamante ni seenum njàng dana ci yegg it bëreetul ndax téere yu mel noonu bëriwul ndax lu mel ni xóotul xulóob tey daanaka gis jëmmi téere bi ba di ko jënd sax yombut lu mel ni i yaawloomu diin moom am na waaye du téere boo xam ne bu ñu tëral la nit ki da ngay jàng ba mën a liir ko boo demee ci i xaasul ima fii sara xikam téere bu ñuy wax xikam boo demee ci Masaalikul Jinaan sëriñ bi dana koy junj téere yooyu yépp dañuy wone nit yàlla ni ko suñ borom di nattoo nga xamante ni suñ borom la soo xamante ni du soppiku mukk képp koo xamante ni jóg nga teg sa tànk ci siraatal mustaqima faaw suñ borom di xiirtal saytaane ci yow te di ko ak mbindeef yi nag ñeenti noonu yooyu ma wax léegi bi leen ñeenteel mooy bi leen juróomeel mooy suñ borom li nga xamante ni dana koy xiirtal ki jëm ci yoonu yàlla day mel ne day xiirtal kàddu yi nit ñi ci yow dangaa dese jooju yi ma waxoon léegi ak xeeti baat yu bare suñ borom dana la koy nattoo loolu nag moom nitu yàlla yëpp tey boo seetloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dundam yëpp am ci senn saa sum ci noppalu ndax yonente bi mu tàmbalee njëkk muy woote ku ne xam na yonente bi ni mu gënee adduna coono yi nekkoon ndax jirim bi mu àggee ci di woote bi mu ko tàmbalee rek nga xam ne Sayyidatuna Xadija mi nga xamante ni borom wërsëg la woon nekkoon soxnaam daan ko dimbali ci la génn adduna ki ko doon yor génn adduna nga xam ne suñu borom daal dafa mel ni daf koo bëgg a seetaan te it suñu borom nag bu la tegee bu la yenee ab liggéey dafa mel ni moom daf lay xaw a seetaan ndax la war a jàppale lépp day mel ni ñoom da leen fay jële wala du leen xiir ci ñu war laa jàppale ci li ngay def nga gis yonente bi ñi mu àndaloon fitna yi ñu ko teg natt yi ñu ko teg ak ñi mu àndaloon nga xam ne fukki at ak ñett yoo xamante ni lu ne won nañ ko def ko li ñuy wax embargo bi mu ñëwee Madina naafiq yi ak yahuud yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk muy jàngante ñoom ak xare yi nga xamante ni da ko def di ko xare ba nekk suñu borom subhanahu wa ta'ala génne ko adduna Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ku ne xam na ni wax nañ ni dañ koo tooke ci la faatoo Sayyidina Umar ku ne xamante ni dañ koo jam ci la faatoo Sayyidina Usman alayhi salaam mas boo an dañ koo rendi Sayyidina Aliyu dañ koo dóor jaasi yoo xamante ni tooke dañ ko doon nandal ak posen kon anakan moo noppalu kon ki bëgg lu baax day jël ay jëtam di ko teg ca ña tege woon ca yoon wa lañu daj ak nañ sonne foofu jaasi fitna bocc ko ci biir jullit ñi nga gis surafa yi liñ ci rendi ak liñ ci rey kenn xamul nu mu toll ñii ñu Xasan ku ne xam na ni dañ koo tooke Xuseyn ku ne xam ne dañ koo rey ci Karbala dagg boppam di ko foye nga gis kon ñi nga xamante ni ñoo sëtoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mii ngeen gi mindéef nga gis li ko suñu borom subhanahu wa ta'ala teg ci ay natt teg ko ci kaw ay njabootam bu dee ab jaam la rek danaan waaw suñu borom kii nga xamante ni mooy ngeen gi mindéef di sangu mindéef yëpp nan la mën a seeraan ak njabootam ñu di leen rey fekk suñu borom ci xaritam ci la gën a féer Seydina Muusa alayhi salaam mas naa génn di déyaale ak boromam bi muy déyaale ak suñu borom subhanahu wa ta'ala suñu borom fekk am na wali bu mu dajal mu ne ko ñaanal ma suñu borom mu yéegal ma ci martaba sàngam bi mu ñëwee ñaan Seydina Muusa waxante ak suñu borom bi Seydina Muusa wañu ko dafa ñëw fekk gaynde fàdd ko di ko rey ko ba di ko jëfandikoo moom wali wi de Seydina Muusa jaaxle lool mu ne ko noonu laay def ak man samay xarit moo tax nit ki ba ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de ku bëgg suñu borom laa mu ne ko seenul nattu ak fitna mu ne ko ku la bëgg laa mu ne ko seenul ñàkk ak coono kon lu baax ku ko bëgg da nga xam ne du lu yomb faw muñ moo la cay mën a yeggale ak farlu ak yitte ju kawe kon xoqa nekk benn téere boo xamante ni dafay tegtale melo yi ñi nga xamante ni sóobu woon nañ ci yoonu yàlla ba làq ngërëmal seen borom subhanahu wa ta'ala ku ko bëgg a sóobu it da ngay déglu melo yooyu yi ñu takkaayoo woon ndax moo la cay tax a mën a yegg moo tax sëriñ bi ne xoqal bu kaaw ala saadatin amwaati tokki arabi alayhim kas samawaati yàlla nañu jooy sang yi nga xam ni faatu nañ
nga xamante ni asamaan yi ak suuf yi yëpp dañ leen doon jooy. sang yooyu faatu mooy ñi nga xam ni jox nañ seen bopp seen borom subhanahu wa taala te muy dëgg ci ñoom ñu jël seen tànk teg ko ci li leen suñu borom subhanahu wa taala digal ñu faat leen gënal leen ñu tegg ko ca ñu woon gannaaw la leen suñu borom bi subhanahu wa taala tere ñu geestu ko ñu rey leen gënal leen ko. jaam bi su yeggee foofu yi suñ borom natt ko ci anam yëpp muy aji dëggal ci melowoo yi mu mel ci jox boppam boromam ci la ko suñ borom yéege na rek ci martaba yu kawe yi. ndax bu kenn fàttali nag am xasibtumoo an tadxulal jannata wala maa yatikum masalu lazina xalaw min qablikum masathumul baxshaau wa daraau wa sulsula xata yaqulu rasulu walladina amanu mahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. bu leen jot ni mukk da ngeen dugg aljanna te suñ borom lam nattoo woon ñë leen njëkkoon nattoowu leen ko. suñ borom daana leen teg ay fitna di ko jaarale ci ay nit wala ñàkk wala ci seen njaboot wala ay tawat ak i tiis yoo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala daf leen koy teg ñoom ci seen jëmm. fitna daana am sax ba yonent bi ak ñu ànd ak dañ naan mata nasrullah kañ la suñu borom subhanahu wa taala di dimbale ngir tar-tar ak mettit wu yàgg te sax da ngay seet fukki at nit di ko dund ñu ber la ko ci wenn xur doo lekk-lekk bu baax doo naan gu baax fukki at ak ñett ñu ber la ko ci wenn xur boole ci dóor ñii dañ leen doon dóor ñii ñu jël ay yat ay xeer yu tàng di leen ko teg ci digg naaj wi fitna jooju ñu teg leen ko te kenn mus ca ak ngëmam keroog seenu ngëm keroog la gën a dëgër. moo tax ñooñu nga xamante ni rek sang yooyu nga xamante ni suñ borom natt na leen ci anam yëpp ba ñu nekk ñu suñ borom tànn dañuy dem ba àgg ci seenu xol mooy gën a leer jant bi seeni kaddu sellaayam mënis ko misaal doomu aadama day mujj mbooleem suuf sépp day maaseendoo di jalloog seen leer xol boobu yi di dégg seeni kaddu yi sàbbaat di leen seere suuf sépp day mujj di ñaan suñu borom subhanahu wa taala jéggal leen mbooleem seeni tolof-tolof ak mbooleem seeni rëcc-rëcc di ñaan ngërëmal suñu borom it sax dàq ci ñoom nga xamante ni jëmmi suuf si sax lii tax ñuy jooy jëmm yooyu suñ ci bàyyi ko kuy jaamoo kuy nekkati ci kaw suuf si tax suñ borom di wàccam ndox duñ ko gisati ndax jëmm yooyu danañ tax suñ borom naataange di am ci béréb. waaye suuf dafa am ruuxaanee boo xamante ni dafa xeet ruuxaanee boo xamante ni tamit jëmm yooyu suñ borom def ci ñoom leeram jëmmi suuf ci boppam dafay am ak nameel ak yittewoo gu mu yittewoo jëmm yooyu di dox ci kaw nga xam ni si asamaan si it day àgg ci ñoom seeni kàddu yi sabal day yegg ci asamaan su njëkk si lu ñuy gën di góorgóor li gën di farlu yi seen xel ak seen xol di gën di sell di gën di leer googu yi day dem bay bëtt asamaan su njëkk si ni muy bëtt asamaan su njëkk si dañ noonu lay dem bay dem bay bëtt asamaan su ñaareel si nga xam ni mbooleem seeni kàddu yi sabal ak seen leeri jëf asamaan su mu toll mbooleem malaayika yi fa nekk yëpp dañu marché doo di ñaanal jëmm yooyu suñu borom subhanahu wa taala jéggal leen seeni tolof tolof ak seeni rëcc-rëcc di ñaan suñu borom subhanahu wa taala di leen yëkkati seeni daraja di leen musal ci seytaane di leen musal ci ndox nga xam ni jëmmi malaayika yi rek kàddu yi sàbbaal yi ñuy dégg ci jëmm yooyu ñoom itamit dañ koy bànneexoo bànneexu boo xamante ni mënees ko misaal doomu aadama noonu la jàmm bi def ba àgg ci sàbbaal yi muy sàbbaal it noonu lay yéege ba ci asamaanu juróom-ñaareel sax noonu lay yéege ba ci pays suñ borom bu sell ba subhanahu wa taala pays ba nag ñaari kàddu rek fa mën a yegg muy kàddu sàbbaal ak kàddu gudd dëgg nit bépp jàmm boo xamante ni yëkkati nga ci kàddoom kàddu goo xamante ni loolee du dëgg loole kàddu googee dana génn ci gémmiñam dem ba ca aras mu yëngal ko suñ borom rëbb ko ne man maay diw moo ma wax man maay nang nga mu diw suñ borom rëbb ko malaayka yi rëbb ko mu ñu bindal ko ci ñaawteef loo xamante ni kenn mënu ko misaal doomu aadama mooy tax nag kon jaam bi fépp fu nekk it nay bàyyi xel wax lu amul ndax moom rek lañ mën a peeseel kàddu yi leer yi nga xamante ni dana yéeg ci pays bu sell ba moo tax sëriñ bi ne yàlla na ñuy jooy sang yi nga xamante ni faatu nañ te asamaani ak suuf yi doon leen jooy mu ne man day danaa leen jooy te yaakaar ci seen jooy yooyu ëllëg yowmal xiyaama ngërëmal suñ borom mi nga xamante ni moo leen fi jële yóbbu leen ci bànneex yi sax ba faw yoo xamante ni ak teraanga bi sax ba faw yoo xamante ni dootuñu si jóg mukk mu ne maa ngi woon njàq rek sama bakkan ci ñàkk gi ma ñàkk sangu yu mag yooyu yi nga xamante ni dem nañ ci seen borom mi leen woo ci
martaba yi gën a kawe muy ci jannatul aliyin muy aljana yi nga xamante ne ñooy aljana yi gën a kawe ndax ñooñu li leen suñu borom subhanahu wa taala di fay ëllëg mooy dugal leen ci palais urus ak yooyu or yoo xamante ni mënu su ko misaal doomu aadama dugal leen ci palais yoo xamante ni du lu bët ma sa tege du lu nopp ma sa dégg ci mboolem luy xeeti teraanga boole ca nag defal leen i tawfeex it ñuy jàlloo xarkanam suñu borom bu sell ba subhanahu wa taala moo tax mu ni ñoom day guddi yi dana leen jooy weer yi dana leen jooy ngoon yi dana leen jooy ci ànd ak njàqare suba yi dana leen jooy ndax yooyu yëpp dañ doon seere seeni jëf ni day àgg ci ay jëfam ni ko suuf di seeree ni la ko waxtu yi di seeree ni la ko jamono yi di seeree weer yeeg at yi yëpp da koy seere mu ne ñoom day nekkoon nañ di way jaamu seen borom waaye suñ borom mi nekkoon nañ koo xamante ni musta dañ ci di leen xéewale jaam bi lan mooy li ko war suñ borom daf ko bind ngir mu jaamu ko jaam bi nag su nekkee ca la suñ borom bi subhanahu wa taala gërëm saa su duggee ci sabab lu rek suñ borom subhanahu wa taala dana ko ca defal tawfeex ju kawe njortam ñoom dañu joxoon seen bopp seen borom lañ waaye nag suñ borom musu leen a fàtte ci benn xéewal bu mën a doon ndax ñaari wamaa ñoo fi nekk muy wamaa min daabatin fil ardi illaa alallahi rizquhaa ak wamaa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun nit ki suñ borom subhanahu wa taala daf ko bind ngir mu jaamu ko su nekkee ci ndigalu suñ borom bi subhanahu wa taala it la suñ borom warloo ak moom it dana ko jox bëgg wërsëg taxut nit ki di sàkkiinu wu ñaaw nit ki li suñ borom bind ci jëxam na jaar ci sabab yi ndax mooy teggi ni waaye nag jaam bu mën doon li suñ borom subhanahu wa taala bind ci ab jëxam balaa génn adduna suñ borom subhanahu wa taala dana ko ca jotale ci gën ngaa rafetee ni anam mu ni ñoom nekkoon nañ ñoo xam ni dañ doon limaale bàyyi werd xëy di neenal say waxtu doo tudd yàlla werd mooy lan dog boo jëm ci jàng alxuraan di ko def wala dog boo sosoo jàng xasida wala tudd yàlla loolu mooy werd lu yaatu la mooy loo xam ne nit ki baaxoo na ko rek ci jëfu yiw werd sax bokk na ci sax saa soo xëyee sax jël dara ngir saraxe ko ci biti loolu sax bokk na ci werd maanaam ngay xëy saa soo xëyee rek am loo baaxoo di ko sarxe ñoom nag loolu yi ñu aadawoo ci lu baax bàyyi ko xëy benn bis defuñu ko wala ngay regg ci lu lew boole woon nañu ko ci sabab yi mën a saw musiba regg ci lu lew lu léwul moom waxaale su ko ndax jaam bi ñaari su lekkee ba biiram fees dafay daal di ay cëram day diis tàyyel daal di koy dugg bu doon koy jàng la wattu dutu ko mën a tey def su fekkente ne ku doon jaamu yàlla ay cëram dana diis ba du mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala ñoom day nekkoon nañ ñoo xamante ni su fekkente ni guddi jot na ba mu sëmbërtal ak kukkam ak masalante daal bu jant bi duggee ba guddi gi tàmbali muy lëndëm ba àgg ci kukk dañuy daal di jóg ngir dundal ñuuli guddi googu yi ci jàng alxuraan ci jàng xasida wa illaa ñuy tudd seen borom subhanahu wa taala di ko sàbbal mu ne jaayoon nañ bépp wax ba amul njariñ ci tudd seen borom subhanahu lépp luñ nar a wax ca loolee amul njariñ dañuy wottee wax joojee ñu naroon a wax ci tudd yàlla moom mi nga xamante ni mooy ki leen bind te kàttanal leen te mele leen subhanahu wa taala mu ne nelaw guddi jaayoon nañ ko ngir di déeyaale ak seen borom subhanahu wa taala mu ni sori woon nañ seeni sàlli wet ci guddi sori woon nañ seeni tudduwaay sori loon nañ ko seeni sàlli wet ngir lan sàbbal seen borom subhanahu wa taala naa siina salma wa laylaa bil bushaaraati ñuy fàtte salma ak laylaa daf ko indi ay turi jigéen la daf turi soxna leen da ko indi ngir misaal ni soxna daawu leen teree jóg ngir jooxe seeni nawaafil ak seeni lawraat ci guddi mu wax ni fa aysuma barasat laylaa bi mahjatiha anha tawallaw ilal mawla bi taaxaati laylaa ba tey su ma saa génn muy soxna suñ mën a nekkal su ma saa génn ak wàccaay ya soxna war a mel loolee lépp du tax ñu du mooy mukk lañ war a jàng ci alxuraan wala nañ war a sabal seen borom wala naafile yi nga xamante ni daan nañ ko joxe yenn saw na laylaa wa suhda fii qiyaamihim mustanisina bi askaarinu ayaat daanañ fàtte ni sax nekk nañoo soxna ngir lan di wétli koo tudd seen borom subhaanahu wa taala ak ay kii maanaam muy jàng alxuraanul karim yenn saw na laylaa wa suhda fii qiyaamihim mustanisina bi askaarinu ayaat daanañ fàtte ni sax nekk nañoo soxna ngir lan di wétli koo tudd seen borom subhaanahu wa taala ak ay
kiimaanam muy jàng alquranul karim xadisum sikru moo xam ne naafiin samadin laa sikru xindin wala naa fi maqalaati seen waxtaan lépp it ci fàtte ko suñu borom rek lay jëm waaye du caageen tudd Hind ak Lubnaan day ñaari dëkk yoo xamante ne Inde ak Liban xëy na ci jamono boobu dafa nekkoon dëkk yu naat yoo xamante ni bu ñuy tari ndax jamono bu ne rek adduna dafay dox léeg-léeg ñii aaya léeg-léeg ñu la aaya waaye ci jamono boobu xëy na nekkoon na dëkk yoo xamante ni nit ñi seeni waxtaan foofu la gënoon a jëm ngir ci yéemu waaye dëkk yi yaag ya fa am ci ay xeeti teraanga ak xéwal waaye mu ne ñoom day seen waxtaan lépp mooy tudd seen borom subhanahu wa taala waaye du waxtaane Inde ak Lubnaan ak yeneen i dëkk yu mën a doon mu ne aw nit lañ ñoo xamante ni ci seeni ngànnaay ci lañu note seeni noon ba àgg ci kawe ci ay may ak ay karaama yoo xamante ni suñu borom bi subhanahu wa taala defal na leen ko waaye ñoom loolu ñu amee woon lépp su fekkoonte ni ab néeg la ponk yi ko téye mooy sumtun wa juhun tawilun bahdahu saharun wa xuslatun xans yooxin bil isaaraati muy noppi ci lépp lu amul njariñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni làmmiñ gaynde la boo xamante ni nit ki su ko téyewut rek dana ko fàdd adduna bari na loo xam ne jaam ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ëllëg yowmal xiyaama sawara ñu ëpp ca ña fay dugg boo leen laajee lan moo leen fa dugal seenu làmmiñ ci la ñuy jund mooy tax nit ki war naa sàmmonteeg bu baax ay kàddoom di sàmmonteeg bu baax li muy wax ba mu nekk lu suñu borom subhanahu wa taala gërëm Sayyidna Abu Bakrin bañ na ko ba dadaan bi ay doj yu bare bari sol ko ci gémmiñam ba mu fees ngir bañ a wax Sayyidna Omar am na benn bis boo xam ne dafa téye aw làmmiñam di ko xëcc ba rongoñ yi di génn mu ne ko yow mii de lu ma dal yaa ma ko yóbbee mooy tax nit ki war nay tënk aw làmmiñam ci lépp lu suñu borom bi subhanahu wa taala gërëmut tombu ñaareel bi mooy xiif bu dugg doomu nit ki mën nay lekk ba suur waaye nag lekk ba regg ba sa biir fees dell loolu ki di su ko def ki nga xamante ni sax jàng lay def nii rek gay baaxut ci moom ndax day taayalloo say cër mooy tax nit ki su fekkente ni dangaa am ay leer yoo xamante ni dafa bëgg a wàcc dangaa bëgg mu nekk ci yow da ngay wattandiku reggaay yu ëpp yi di tànn ay bis yoo xamante ni da nga koy kooru ngàtt nga ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala ni ñu doon wax léegi nag jamono bi tey koo xamante ni dangaa bari ay koor sax duñ xam josaanul loolu buñ la gisee ngay naafila guddi duñ xam josaanul loolu waaye mbooleem nit yàlla yi ak Serigne Touba ñu doon yar ak mbooleem ñu ko jiitu woon ci lislaam gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon yeesalaat lislaam ñoom ñëpp ñin doon yar ci yoon woowu ci lañ leen tegoon ba àgg ci melokaan yoo ràññiku yoo xamante nii suñu borom defal na leen loo xamante nii lottees na ci waxtaane ko ak di fa guddi lu mu gàtt guddi gi nga sàkk ci waxtu yoo xamante ni donte juróomi minute lay da nga ci jóg yees lu julli ñaar ràkka door a tëddaat fàttaliku ci sa borom bàyyi ba suuf seddu guy yu nga jóg ngir jëmmi yàlla jàpp ba sell nit ñëpp di xaran nga jóg yow toog ci sab si jaada fàttaliku bis bi nga xamante ni danañ la laxas si juróom-ñaari mètre percal jébbal la sa borom nga nekk ci si biir bàmmeel yow dong te dara du dafa fekk lu dul say jëf jaam benn bu ci nekk war nay wéet di fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax naan dee leen njëkk ngeen di dee mooy lan lépp loo xam ni war ngeen a rey seen bakkan war ngeen a rey adduna war ngeen a rey bànneex war ngeen a rey seytaane njëkk yéen seen ruux di teqalikoo ak seen jëmm moo tax kon nit ki war nay sàkk waxtu woo xamante ni dana koy wéet ngir di ca wéetal boromam subhanahu wa taala boole ca it beru xusla dañuy wax li ñuy wax alxusla muy beru mooy lan nit ki fexe ba am xam-xam beru ci jamono bii nu nekk lu jafe la waaye nag nit ki mën na ko ñi ngay jaxasoon ñëpp suñ nekkee ci leneen it yow boo nekkee ci seen biir it mën ngaa mel ni ku néewut ci ñoom ndax mboolem lu nit di def nga xamante ni daroori la da nga cee nekk ak ñoom ci bérébu liggéeykaay bi wala feneen fu mën di doone yow sab xol na ci suñu borom subhanahu wa ta'ala di ci yendu na ciy fanaan ak fàttaliku ëllëg ak di ko bàyyi xel bu baax. ñii di ñu seetaan YouTube su ngeen bëggee jot suñu ay publication dem leen ngeen abonné ci Al Moujamahad TV te bu leen fàtte la cloche bi ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne.